Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars voilà j'espère que yéen a ngi jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm voilà dal leen ak jàmm seen like mobile votre chaîne de technologique tey dañ leen andil beneen astuce bu am important muy nag ngay def ba envoyer message képp koo xam ne dafa la bloqué si WhatsApp parfois da ngay yor sa benn WhatsApp sa benn xarit ngeen am quelques problèmes mu jékki-jékki bloqué la léegi yow naka ngay def ba envoyer ko message pour mu mën la bloqué mu mën la débloqué voilà sans plus tarder ju lay ñaan bu fàtte ba bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer de notification bi loolu dina tax vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek di nga bokk si ñu koy njëkk gis voilà léegi naka lay def mooy dañuy dem suñu WhatsApp voilà léegi ñun dañuy dugg suñu WhatsApp pour xool ki nga xam ne daf ñoo bloqué ñu mën ko envoyer message voilà léegi nan dugg suñu WhatsApp voilà léegi buñ xoolee ñu dugg si WhatsApp like mobile voilà léegi WhatsApp like mobile mu ngi nii like mobile moom daf ñoo moom daf ñoo bloqué ci WhatsApp léegi ñun dañ ko bëgg a envoyer message mais bu bindoon fii ba ilaa yow mi du mën a dem c'est parce que moom daf ñoo bloqué voilà léegi buñ ko bindoon ay comment ça va comment tu vas yéen a gis benn flèche lay activé war na le message bi demul c'est parce que moom daf la bloqué fii ba 100 ans du boo ko envoyé message du la répondre parce que gisul message bi demul voilà léegi naka lay def ba envoyer like mobile message pour mën ñoo débloqué voilà ñu ànd di waxaat comme nañ ko daan defee voilà léegi ñun naka lay def léegi yow première fois bi ngay def mooy da ngay demander sa benn xarit moo xam sa xarit la wala sa yaay la wala kenn ku mu doon rek bu yore téléphone nga demandé ko moom mu créer benn groupe voilà léegi groupe boobu lan lay jariñ mooy léegi après dinañ dem wan leen léegi voilà première bi def mooy léegi day dem wan leen si benn téléphone boo xam ne suñu xarit la voilà léegi suñu xarit bi moom mooy sa maam dama ko wax ni pour moom mu créer benn groupe daan ma si dugal si ki nga xam ne daf ma bloqué ma bëgg mu débloqué la mu laan may débloqué voilà léegi sama xarit bi bokk na ki ma bloqué ki nga xam ne damaa bëgg mu créer benn groupe dugal ma si daan ko si dugal moom pour mu mën maa débloqué voilà léegi moom naka lay def day créer benn groupe voilà première fois bi muy def mooy day créer benn groupe voilà léegi premier bi créer groupe kan la si ajouté mooy ki nga xam ne daf ma bloqué voilà mooy ami like mobile maam xaritu like mobile voilà moom ki mi si ajouté mooy xaritu like mobile maam ami like mobile voilà léegi na bës ok mooy suivant voilà léegi bii nekk ki nga xam ne moo la bloqué da ngaa demandé sa xarit wala sa yaay wala kenn ku mu doon rek mu créé benn groupe voilà léegi moom groupe bi muy créé moo nekk nii voilà léegi léegi après man nga si mu dool si sa numéro yow mi nga xam ne yaa bëgg kooku débloqué la voilà léegi man sama numéro moom moo nekk nii voilà léegi mu dugal ko ñu bës suivant voilà léegi bu ñu bësee suivant léegi lan moo si def dañuy laaj turu groupe bi léegi ban tur lañ si war a def mooy nan si def rek régler de problème parce que dafa am benn problème bu ndaw bu ñu bëgg a régler voilà léegi groupe bi mën nañu kaa tuddee régler de problème voilà léegi ñu bës régler voilà régler de problème voilà léegi ñu bës suivant voilà léegi bu ñu bësee suivant gis na ni sama xarit bi nga xam ne moom damaa bloqué dugg na mais man sama bos mën a dugg c'est parce que man sama numéro kenn mënu koo dugal si groupe sans si que nga ñaan ma autorisation maanaam nga envoyé mi lien bi ba ma bëgg see dugg ma dugg si léegi comme sama xarit dugg na mu des man maa duggagul voilà yéen gis vous ak sama xarit bi maam ki nga xam ne moo créé groupe ak sama xarit bi moo dugg maam sama xarit bi nga xam ne dama koo demandé ne ko créé benn groupe daan ma si dugal si ki nga xam ne daf ma bloqué voilà moom moo créé groupe bi léegi nan lay def ba mën a dugg si groupe bi mooy damay bës envoyer un lien léegi ma envoyé lien bi voilà léegi lien bi moom dama koy envoyé parce que man sama numéro ki fekk envoyé ma lien bi rek du ma mën a dugg si groupe bi voilà léegi na ma envoyé lien bi voilà léegi envoyé na ma lien bi léegi dañuy dem suñu WhatsApp ñu xool boo xam lien bi ñëw na wala ñëwul voilà léegi ñu dem suñu WhatsApp voilà léegi ñu xool voilà léegi ñu dugg voilà léegi automatiquement envoyé na ma benn lien pour wan ma wax ma dugg si groupe bi léegi damay cliquer lien bi pour accepter
voilà léegi nan intégrer pour mën a dugg si groupe bi voilà léegi yéen a ngi gisoon léegi buñ demee xool information bi di leen gis ni man dugg naa si groupe bi ak sama xarit bi nga xam ne daf ma bloqué léegi ma bëgg ñu waxtaan pour mu man maa débloqué voilà léegi yaa ngi gis maam dugg naa si Like Mobile mooy sama xarit bi nga xam ne daf ma bloqué voilà léegi nag ngay def mooy instant bi yéen ñaar donc yéen a nekk si groupe bi instant bi voilà léegi dañuy génn dem xool ki nga xam ne moom dafa ma bloqué ñu xool boo xam groupe bi ñëw na si moom wala ñëw si voilà léegi ki nga xam ne daf ma bloqué WhatsApp ba mu ngi nii voilà léegi ñu dugg groupe pour xool voilà automatiquement yéen a ngi gis régler de problème maanaam groupe bi nga xam ne dañ ko créé pour régler de problème ñëw na voilà léegi voilà léegi groupe bi mu ngi nii voilà léegi bu ñu demee information bi dinañ fa gis dinañ fa gis man ak moom voilà léegi man dama koy envoyer message pour wax ko pour man maa jéggal voilà yaa xool message boo xam ne rek moom nga bëgg wax ko pour mën laa débloquer wala nga xool message boo xam ne rek da nga ko bëgg envoyer voilà na doon message boo xam ne rek message bu am njëriñ lay doon pour mu mën la di répondre voilà léegi man defal naa ko salut comment vas-tu je veux que tu me pardonnes maanaam na nga def ba yaa ngi si jàmm man damaa bëgg nga baal ma ak voilà léegi lii dama ko koy envoyer voilà moom bu gisee automatiquement message ba xaw am njëriñ rek wala mu xool loo xam ne yow am na intéressé nga bëgg koo wax voilà moom dina la débloquer voilà léegi salut comment vas-tu je veux que tu me pardonnes dama bëgg nga baal léegi envoyé na ko premier message voilà léegi damay obligé defaat beneen message léegi ma def ko s'il vous plaît voilà laissez-la bloquer maam bàyyil bloqué bi nga xam ne da nga ma ko bloqué voilà pour ñu mën a waxtaan voilà léegi man lii nag ay exemple rek yow yaa xool bu paree ki nga xam ne dafa la bloqué benn message nga ko mën a lancer pour mu bal la daal dindi bloqué bi nga xam ne bloqué woon na la voilà léegi man dama ko defoon s'il vous plaît élevez la bloqué maanaam dindil bloqué bi nga xam ne bloqué nga ma ko pour ñu mën a waxtaan léegi yow yaa xool ban message nga ko mën a envoyé voilà léegi ma def ko benn signe voilà kay envoyé voilà léegi envoyé na ko 3 messages yoo xam ne yoo xam ne ki nga xam ne sama xarit bi nga xam ne daf ma bloqué pour mu man ma jéggal daa dindi bloqué bi pour ñu continuer mel voilà léegi après ma def ko beneen message après dinañ waxtaan voilà léegi message yi nag voilà bu intéressé rek moom automatiquement rek mën na la débloquer voilà léegi WhatsApp bii di mooy ki nga xam ne sama xarit bi nga xam ne daf ma bloqué léegi yéen a gis automatiquement léegi moom message yi nga xam ne envoyé na ko yëpp jotandoo na ko si téléphone am voilà benn ma nga wax salut comment vas-tu je veux que tu me pardonnes beneen bi ma def ko s'il vous plaît élevez la bloqué maam dindil bloqué bi après ma ne ko après dinañ waxtaan voilà. léegi am na beneen option boo xam ne bu ñu fa jaaree di mën a envoyer message koo xam ne daf ñoo bloqué voilà option bu lan la sans plus tarder léegi day dugaat suñu WhatsApp voilà day dugaat suñu WhatsApp simple voilà léegi man sama WhatsApp mu ngi nii léegi Like Mobile daf ma bloqué man ma bëgg koo envoyer message voilà léegi man sama jëmmi bopp mën naa créer benn groupe xam nga première fois bi da nga demandé woon sa xarit bi moom mu créer groupe daal ko si ajouté mais cette fois-ci yow yaay créer groupe sa bopp. voilà léegi dañ créé groupe léegi ñu dugal si sama xarit bi nga xam ne après dinaa ko mën a envoyer lien bi pour mu laa di koy envoyer waat sama xarit bi nga xam ne daf ma bloqué voilà léegi groupe bi may indi léegi day dem def benn sujet voilà parfois man nañ si def problème parce que day am benn problème bu ñu bëggee régler voilà léegi man créé naa groupe bi ba pare léegi naka laay def mooy damay envoyer lien bi sama xarit bi voilà léegi nañ bës envoyer copier le lien voilà léegi damay dem envoyé ko sama xarit bi voilà léegi lien bi damay dem envoyé ko sama xarit bi léegi bu ko envoyé automatiquement moom dina jot message dina jot lien bi léegi bu jotee lien bi moom day jëlal lien bi envoyé ko ki nga xam ne daf la bloqué automatiquement moom bu ko bësee day daal di bokk si groupe bi voilà léegi moom nga demandé ko léegi mu laa di quitter pour ngeen mën a waxtaan voilà léegi sama gars yi loolu ma doon vidéo bi jaa ngeen jëf.